ak bitim réew ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan internet mbokk yi tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la muy Reug Reug li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng moom moo woote bisu le 5 mars bisu le 5 mars bis bu mag la ci wàllu lamb fële ci arène nationale diggante Reug Reug ak Sa Thiès mbokk yi tey loolu waral tey ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ci open press bi mbokk yi ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi nuyu biti réew nuyu ñu koy seetaan nuyu ak ñu ngi lay nuyu waaw maa leen di fay di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla leen yàlla xaare àjjana amiin amiin mboolem julli amiin di leen fekk ñu leen fekk di wax Sénégal yàlla fi jàmm di bëgg waa Caaroy Géej aw ma seen fay voilà waaw maa ngi nuyu waa Caaroy Géej yëpp aw ma seen fay bu ko daggee tamit muy Caalaan Jonwaar Ñojoor Feu Basaan Basul Ngajoor ah ma Faafaka Mar Sulu Mar Looj ah Nangaan Samb waa Mbéyeen a ngi waa Gandiaye Kaolack waa Jilaaseen waa Jilaas aw ma seen fay waa Faoy ah waa Joal Petite Côte Mbour ah maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee waa Palmarin ah waa Ñojoor Jonwaar maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp waaw fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama papa yi fi nekk muy Khadim Ndiaye ah Isaapu yi ah Baye Mandione di nuyu mbëri Caaroy Géej yëpp mu limee damay juum ah. Balla Gaye sax gis nañ ko fi. di nuyu ñëpp ah. Balla Gaye sax gis nañ ko fi. waaw Balla Gaye waaw moom sama papa la woon waaw di nuyu ñëpp daal mu limee damay juum. mais Reug Reug mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag ndax lamb coow boo mës a am rek lamb ji moo ci ëpp coow lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès lan moo ci xew. non lamb la rek comme yeneen combat yi ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk waaw ñu bis mënta rëy si ñun lamb la rek dañoo war a daje dañuy daje loolu la quoi voilà. mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre te Sa Thiès keroog bu mu yokkee poids ci la gën a mën a bëri dafa mbir mu mobile la est-ce que Reug Reug ñu ngi sóoraale loolu. waaw loolu yëpp dañuy bàyyi ba bis ba rek incha allah li ma koy ñaanal maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ba le 5 incha allah le 5 incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam mais amul lenn lu ma koy wax moom na ñëw rek. ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi. non mënu ma naaguloo ndax man mbër laa du ma bëre kat mbër nga doo bëre kat. non loo bëgg a wax foofu. non dama xam ne mbër laa rek loolu après incha allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug incha allah. dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am adversaire am da koy bët jargandalu ak moom est-ce que yaa ngi sóoraale loolu. waaw lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar lu mu indi tax dirib man amoo problème boobu waaw. Reug Reug moom damaa umpalu wu si bëre mais incha allah le 5 incha allah dina bu gisaatee Reug Reug dina ko tàppoo baa ngi incha allah. Reug Reug gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkal mais Reug Reug gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat nee nañ combat yi nga doon am yëpp yaa ngi soog a am combat yaa ngi soog a am adversaire. mais maag Elton nan la demoon bi may jël Elton daa yëpp dañ ne manuma si moom dara. Léopold Sédar Senghor. Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara. national. waaw mu ngi noonu lamb la rek. lamb moo baaxee noonu. man ay ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. mais ñaar ñooñu ak xale bi du benn parce que yéen ay adversaire de taille ngeen. ñaari xale la bii combat jànk la. waaw combat jànk la ba ñu combat jànk la mais ñun ànd nañ suñuy mbokk waa ñaan ñu war a waaj yëpp incha allah di ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha allah. est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri. waaw loolu yëpp amul problème na ñëw rek maa ngi koy xaar incha allah maa ngi koy xaar. mbër boo xamante ne nii mosul bëre qualité mbër bu mel nii. ay moromam ci lamb. waaw ci communication rek tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu bëroon fukki combat dama lay daal. waaw lu tudd ba ki démb mu ne fa jël gaal gi teg ko li nga xam ne mooy Malibu. kam am na ka fa des boo xam ne war na ko cee yem. est-ce que Reug day confirmer loolu wala. gaalu Malibu. waaw mooy li ma wax rek loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul ndax mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès. nga ne lan. yaa may dégg. foo ko teg loolu foo ko teg. xaaral ma ñëw rek. gars yi dégloo leen Reug Reug mooy wax. foo ko teg 10 combats. ma daan te 10 jële yoo xam ne bokkul ma boole ko si beneen omañ ak si biir. omañ. waaw bu ñaa bi. ma tegal ko si beneen mooy 11. fan nga teg loolu. loolu foo ko teg da nga ko xeeb non dama ko dàq bëre gën kaa doon xale
ëpp ko doole. est-ce que xeeboo adversaire bi. non du ma ko xeeb ndax man bu may bëreeg yaaw jaasa du ma ko xeeb lambu la. gaal gi nga teg Mali bi lu ko waral. non gaal gi du Mali bu gaal gi Géejawaay la ne. waaw ñaari dot laa ko yeewee si ñaari dot xam nga dot. dot waaw xam naa dot. waaw xëy na waa Géejawaay duñ ko xam. waaw mais rendez-vous bi daal. maa ngi wax dimanche incha allah di nuyu monsieur le maire mention spéciale Abo Fall aw ma sa fay. ñu gis ne Kan Barça aw ma sa fay. Pa Moussa aw ma sa fay. Badou aw ma sa fay. yaakaar naa dégg nga critique yi. waa ASLM yëpp aw ma seen fay di nuyu Ali Nar aw ma sa fay. Ali New York Ali New York Tata Astouré ak Grand Alassane maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax gis naa dañ si jàppee di nuyu xaar ma ñëw di nuyu Seba gis naa dañ si jàppee capitaine yi Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di woo si combat bi lépp si def waaw